gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul xadar ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis donte benn dërëm la mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badr mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu képp koo xam ne waajal nga ñam préparé nga ñam jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan nga xam ne ñu ngi dundal guddi gi daal dajale nga mboolem borom itte yu mag yi jaamu yàlla gi ñu daan jaamu yàlla li ñu daan fàggu lépp mu ngi mel ne booleel nañ la ko jox la ko waxuñu ko ci laylatul qadr waxuñu ci laylatul qadr ne mel nga ne saxaaba yi ci diggante bi nga xamee ne ñi ngi ci jamono yu njàqare yooyu jamono yu métti yooyu jaay seen deret jënde ko yàlla